jërëngeen jëf mbokki internet yi bës total tv way lente abonné té partager té like vidéo bu baaxa baax melni gi ci nak mbirum Amadou Ba ak ñi nga xamantene ci ne rek ñom ñoo di wa APR mbir nak mag sey bagam ndax nak gis nañ ci réseaux sociaux yi compte def Facebook ñu ne rek Amadou Ba mom rek dafa bëgg genn rek poser li nga xamantene ci rek mom modi candidat 2024 ko ge di Amadou Ba nak genn na andi say leer mom nak ma nga xamle le yoy le compte amul no benn bu ci mom wala rek benn bo xamne mo sa nek sa ginnaw rek di booster rek pour wax na rek da fay poser candidat li nga xamantene ci rek modi 2024 mom Amadou Ba rek ma nga xamle na rek li day compte am rek moy compte officielam lepp luñ fa gis rek xamal na mom moko fa publier mais nak yenen compte yi dal nekul na mom moko mom te neku sa yon ben yon kon nak lepp rek ñing ka bay ci loxey Macky Sall mom mi len wara tanal li nga xamantene ci na moti njit bu len ni nekkal candidat ci élection 2024 ñi di wa APR te lolé sax ki di président Macky Sall mang sa doon xam len du genn vendredi bi dal lu jam dinañ len wax kan mo di sédé njit wala kan moy sen mbeur ci élection yi ñu deugmal mi 2024